Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions. Organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, l'héritier de Gaston Mbeng. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior, tey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Dilia. King Boisson. Dibiteri Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu leen ko kenn nettali. lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaan. waaw ba Gambie. combat Balla Gaye taxaw nañ. waaw ànd ak fans club yi Balla Gaye 2 bi. ñëw teewee tey bés bu rëy bi nii. muy diggante Siteu ak Balla Gaye. mais dem noonu la gisee dem combat bi. waaw lamb la xam nga lamb moom booy waaj da ngay waajal lépp. te ñaari mbër yi gis nañ seen préparation rafetoon na trop. jaraloon na képp ku ci nekk nga tëbëskee àll. te loolu lamb bu la ko jaralee lamb ji jaral na la ko. waaye jaam li muy xàcc rek suñu borom bi li muy dogal day wutee. moo taxoon nag ba mu ñëwee ci bés bi te ñëpp képp ku seetaan dimb lamb ji gis nga Siteu nag mën daan Balla Gaye waaye Balla Gaye mu nga xamante ni da nga ñëw tànk yu mu tuusee sax mu nekk problème kooku bu ñëwee dëggal boppam te promoteur bi sax dégg nañ ne wax na ko ne bul bëree ñu ekkati loxo Siteu mu ñibbi parce que da nga ñëw am dog-dog ñëpp fan naa yaa ngi si stade bi waaw gis nga ne woo neen ko lu yàgg ba Sa Thiès sax moo jël tuus bi moom mu doon koo xamante ni loolu nag taamu na ko ngor ak fu lan nit ñi nag ñu benn mais champion bi mel ni Balla Gaye journée bi nu mel nga gaañu ci façon ndam bu ne indi maanaam bégal ne ko sénégalais yi façon ndam bu ne bégal ne ko africain yi maanaam bis bu mel nii est-ce que jaroon na moom maanaam moom mu saraxel waaw moom dafa foog ne dafa doon dimbale alburax waaye mënoon na gën a dimbale alburax tey bu ñëwoon ñu ekkati loxoom bëri amul ñëpp dañuy comprendre dafa blessure combat googu boo koy tëggaat mooy ëpp coow parce que dañuy jàpp ne état bu Siteu indi waroon na mën a rey Balla Gaye moo tax Balla Gaye ragal layet lu nga dégg lu ne tey bu defal loolu dina nekk stratégie bu nga xam ne day nekk marketing alburax bu ñuy tëggaat combat bi wala keneen di tëggaat combat gi sax mooy ëpp valeur sax combat bi ñu weesu waaye gis nga rek ngoram ak lii mu ne ko ne déedéet damay bëree si noonu te gis nga Balla Gaye bu ko Siteu dóoree Siteu sax daal desa ñemee noonu Balla Gaye waaye Balla Gaye mënoon na gën a daanu sa jël bu gën a ñaaw bi parce que benn tànk la doon bëree waaw benn tànk la doon bëree Balla Gaye mu bëree ak yow bu mu rëpp gis nga bu mu rëppee ak Modou Lo fu mu mujjee ak Modou Lo lu mu ko daanee te am na loolu démb mbaar na Siteu téye loxoom ci ñaari ñemb Siteu ngi rëpp ci kanamam di siggi jamono googu noonu tànk bu waroon a liggéey tànk boobu mënut a liggéey mais yéen moment boobu nag yéen loolu la yëgoon moment boobu loolu la sentir ne combat bi tey du baax wala nu mu ko defee ni la fi baax non waaye boo xamee làmb moom man balaa Balla Gaye di dugg di bëree man génn naa suma xel parce que Balla Gaye de Boy Niang lii moo ko daloon nekkul comme tilimal victoire parce que lu ñu gis rek ñuy nettali Balla Gaye balañ koy woo sax Balla Gaye ay nitam sax ñu ngi ko doon yuuxu nag dogal yëngal sta ngi yëngal stade bi te nit yu iti nga indi te yow combat yi da nga koy jaay ba fu mu toll nii Balla Gaye daa jóg dem ci gannaaw ñii ne si wan a jëla dem ñii ne dafa dem gars yi di ko forode pour tànk bi di gàkk doo bu muy bëree gis naa Balla Gaye taxaw waaye bu mu taxawee dafa ñoŋal benn tànk bi taxaw ba ci kanam tuuti mu daanu sax man seetlu naa ko parce que moom rek laa doon xool am na ku ma toogoon ma ne ko ne xoolal Balla Gaye taxawaayam bi sa baaxul ak mu yokk ko seen bi net livinam bi oomam bi mu ngi métti waaw loolu doon na lu nga xamante ne xamal lu ko si dal nag waaye daw na benn 100 mètres dem ñëwaat fa mel ni diggante boobu noonu la affaire yi yëngatoo waaye nag man njortu naa ne loolu sax depuis open press bi la parce que gis neen mu takk tànk yi Aziz nag layal na ko xam naa rek bëgg a sauver bés bi waaye xam naa dafa gëmoon si ay tegtal ak ñaan ne buñ takkoon bëtam sax day daan Siteu te lambu demee noonu ñu gis ni arbitre bi soufflé combat bi am na mu demee Balla Gaye ñàkk man noonu lañ ko dundee yéen moment boobu non Balla Gaye képp ku koy supporté jamono gii yow yaa ko war a delloo njukkal waaye moom pare ne ñun bu yàgg bu roi des arènes nekkee valeur
nga xamante ni Yékini daf fi toog 15 ans daanul 15 years daanul ay mbëri mag ay moromam dem di làqu si moom naan ko sama congé lañ soxla te bokkuñ écrit bokkuñ dëkk dañoo soxla sa congé bëgg ñëw bëreeg yow parce que dañoo jàppoon ne mënuñoo daan Yékini dañu jàppoon ne si gabar yi ma leen ëpp doole si xam-xam yi bëree ma leen ëpp bëre bu bëreeg yow sax parce que dañ demoon ba am mentalité bu nga xamante ni dañ ne sax boo bëreeg Yékini yow dootoo jagati xale yi ñu bëri ragal ko Balla Gaye ñëw bu mu daanee Tyson te xam nga ne Balla Gaye léppam Tyson la Mohamed Ndao Tyson ba mu daanee Tyson mu taxaw Bécaye na ko lu xew mu ne ko ne fu ma jëm xam nga ko ñu laaj Yékini mu ne ko xale bi yegg si na te bu muy wax Bécaye ne damay daan Yékini nii jamono ko boo xoolee Balla Gaye comme booy nga koy tollale mu ne ko billaahi damaa xam Yékini booy liwaatoo bi aliya tànk yi day jaxasoo te bu ma bëreeg moom dama koy daan Bécaye ne ko yow da waxi théâtre rek ngay wax te ba mu jotee gis nga ko jamono googu roi des arènes valeur boo ko mënti jëndee jar na ko ba léegi sax am na valeur waaye kenn da ngay gis léegi roi des arènes day nekk sax nga dem bëre ku daanu bëre ku nga xamante ne fooguñ na sax di nga bëre ak moom kon nag Balla Gaye 2 képp ku nga xamante ni supporter am nga mu daan ñu nga xam suñoo dégg daan Modou Lo aller retour rek loolu doy na palmarès. est-ce que ñu ngi xaaraat Balla Gaye Siteu revanche. waaw Balla Gaye Siteu non Balla Gaye instant yi moom ñu bëri na ñu ngi wax parce que nag nit ki ne boo ko joxlu dépense këram sañ la ko wax ne bàyyil nangam waaye ñun daal lu mu def rek neex nañu parce que Balla Gaye indi nañu lu nekk indi nañu empereur Balla Gaye bu manqué si làmb ji mbëri sax pour ñu am xaalis day nekk problème est-ce que xam nga ne Siteu kase bu mu bëree ak Modou Lo kase bi ma ko ëpp waaw te logique gu tey nga bëreeg roi des arènes ñàkk ko ñu war a ñëw yokkalaat la sa kase parce que mbëri mu muy bëreeg moo am valeur day jaay làmb lu lekk ak promoteur Balla Gaye 2 bu signé sa combat promoteur bi di nga bëgg sponsor yi dinañ bëgg mooy seul mbër yu nga xamante ni tey booy xool mbër yu nga xamante ni dañoo am baana sponsor Balla Gaye 2 kenn ëppale ko si parce que làmb da koy jaay national and international kon kenn du moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko wax rek ne làmb nii la waaye Aziz Ndiaye tamit naanaan la waaye neen gën a xoolaat toogal yi rek ñu gën a yaatal mbir yi parce que Balla Gaye ñu koy bëgg dañ bëri Balla Gaye sëriñ ñuy ñaanal yeneen bëri sax Balla Gaye la ñuy faral waaw waaye Aziz na gën a yaatal affaire yi joxe accès pour gars yi di mën di ñaanal Balla moom daanaan la mu ngi investir si moom ay millions waaye nit ki boo peegee léppam rek da ngay am problème te Aziz dëgg la kenn du ko sikk nag ci leneen waaye ne yaatal affaire yi Balla Gaye ñu ko doon ñaanal démb ñu si bëri deewu ñu ngi fi na bàyyi gars yi ñu koy ñaanal parce que man am na ñu bëri ñu ma si xam waaw waaye buñ bëggee def lépp nag ñoom rek la mën na métti si booram te lii waral na ko parce que dafa bëri nag ay sëriñu folklore yi nga xamante ni mënuñ làmb man sax mënuñ ma waaw parce que démb am na ñu ma gis si cumukaayam non tànguñ de yàlla xam na loolu non tànguñ lu leer la lay wax su ma juumee maanaam Balla fañ ko dugal moo baaxoon man am naa si ko nga xamante bu ma àndoon moom Balla Gaye de du daanu waaw te ànd naan moom digganteeg mook Sa Thiès yaa ngeen fii ñaata maaraan yoo xam ne Sa Thiès day daanu ah bëri na tudd man ànd naa ko nga xamante nii ñu may seetaan xam ngeen ko dañoo tëgg ba guddi mu ne ma gan gi du ma Sa Thiès bu mu ñëwee Gambie maa ko yóbbu ba këram maa ko yóbbu ba si kër góor gi gars yi dañuy suuf fii amul góor gi ay lom 5 tonnes a gars yi dañuy mala gars yi di lekk di business seen kaw góor gi dëgg mu nga Gambie barki Seydina Mohamed kon ba foo mu ñu dem seeti góor non góor gi yow ba seen lit TV seen lit boo leen bëggee yokk ñoo leen ma yóbbu leen si góor gi gaa dama leen lu sérieux lay wax de gars yi dañuy caaxaan fii di lekk seen xaalis lamb gisuma ko dàq si àdduna mi seen Ibrahima Dramé Nassirou kenn du moom si mim réew Ibrahima Dramé non xam nga gars yi dañuy làqu du ñu tudd ay tur man boo ñëwee Gambie ma yóbbu la fa lu may wax nii Balla Gaye bu ko seetaanee xam na Sa Thiès mu bëree barki Demba Ndiaye toog na ma tàllal ko micro mu ne ma ne mosuma ànd ak moom daanu xam nga loolu seede gën a ko wóor Ibrahima Dramé da doon liggéey ak Balla Gaye bu baax ba mu nekk roi des arènes ba mu nekk roi des arènes ba booy Balla Gaye bu muy bëreeg kii Modou Lo bu mu daanee Modou Lo fausse combat gi 2010 xam nga Baboy moo àndoon ak moom looy xamal ne Balla Gaye kenn du moom mooy làmb bu koy gars yi di laaj foo jëm mu ne ko ngeen bu indi ko kooku laa soxla Youssou Ndour dépensé si xaalis yu bëri na naa yóbbu Bercy ñoom ñaar si la gars yi demoon Bercy Balla Gaye ak Baboy combat googu noonu Ibrahima mi moo ñaanal bi muy ñaanal kii mu ngi toll ni booy ku may wax ni du mag de man bu ma ko magul Ibrahima Dramé maa ngi lay nuyu mii ku nga xamante ni daa xam biddiwi nit daa xam fi muy jaar daa xam ay sarax démb daa seetaan lamb ji ne ma sirif bu Siteu indee caax gi si biir géew gi caax gi mbaal gi ak jën yi mu ne ma boo fa nekkoon xam nga lu may utloo gaay
damiti gaal rek laa soxla ay waay munoo Balla Gaye buñ takkoon bëtam sax mu daan ko ay lamb waay waaye buñ la naree yàq dëgg dañ lay jëwal ak say sëriñ waaye sëñ Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal Aziz na gën a leeral mbir yi xam nga Ibrahima bu baax contre Balla Gaye Tapha Tine Ibrahima liggéey na si lu am solo waaw Ama Baldé TNT bi Ibrahima moo ko garanti ne da nga koy jël man dama ne ko ne kii mënta jël fii dara Ama Baldé mu ngi may seetaan wax na daal xam na sëñ Ibrahima bu baax te ma jël sama mbër bi indi ko ci Ibrahima bu ñëwee du daanu de waaye tëdd moom site bi nga rabal site la seen lit waaw yàlla dafa jàmm dafa leen tawfiix liggéey bi yaatu ay ñaaw ngemb bu Gambie ñaaw ngemb waaw ñaaw ngemb rafet bëre waaw ñaata combat nga man est-ce que bëri ma ay 9 combat bëri naa combat en ren saison bi bëri naa 3 combat am 2 victoire benn défaite dem si saison bi bëri Gambie ak bëri Sénégal ba moo gën a man comme bëgg naa bëri Sénégal bëgg naa bëri Gambie ñaar yëpp waaw comme maa ngi newoon Caaroy Géej foofu comme gars yi bu saison bi tëj si Gambie tëj maa bëgg ñëw Caaroy Géej fii bu amee combat damay bëri su amee combat Gambie damay bëri dama bëri mooy sama métier waaw bëri Balla Gaye moo taxoon nga ñëw dem waaw bëri Balla Gaye moom andi sama yaay moom Balla Gaye rek laay topp mi ngi ne moom moo andi fii ma ne ma dem si Balla Gaye amoon lu ma wax rek man si loolu laay topp ma ne ko nen dem loolu moo ma fi andi woon. mais loolu jàngatee dem defet bi métti woon na. loolu métti na trop waaw ndax bu ma xoolee sama yaay mi jooy defet bi métti ko daf ma jooyloo sax billaay loolu defet bi daa métti trop billaay. nga xam ne sportif naka la war a mel est-ce que. sportif waaw noonu la waaw lamb moom noonu la man ak laa ragal defet bu ma daanoo waaw damay jooy waa lamb moom daanoo ñoo fi nekk yàlla du faral yow rek ren ba ma génnee fii daanaat saison bi man maa fi bëri ñetti combat saison ren bi ma bëree bëriwaat daan ñaari combat yi bëri defet kenn meloon ma waa man daal combat métti na ma trop nag waa lamb moom noonu la am ak ñàkk la fan si kenn jéppoon ma waa maa la amal bët boo xam ne incha allah naa leen ko fay te Sénégal fii gën naa fi combat trop dama booyee jël ma bëri ak ñoom. non wala Amadia benn élément Gambie mi ngi ne fa bëgg a bëri. man du président du ma waaw du ma bëree comédien de ma bëree comédien. Amadia mooy wax promoteur la. ah ok. promoteur laa lay wax promoteur. waaw moo tëgg le 26. ak ñoom jam Jamaïcain dama tëggal combat jam waa Gambie la. waaw dama jox si booy yi ma bëri ñoom. dañuy jox si booy yi ñoom Baye Ndiaye Assis. dañuy jox ñu bëri ñu fi teg ñu naan ñun lii laa si Gambie ak lii laa si Sénégal yëpp benn la. saa lii laa si Gambie laa ñoom mën a bëri Sénégal ah ni ñu jël ñu ñëw bëri fii ñëw compété waaw damay ñëw Gambie seet si la Gambie. waaw boo ko defee mu neex de sama ñoom yaay ngi nii boo ko defee mu neex de. maa lay delloo ziar tur bi naka la. man Fatou Kiné Fall waa jóge ba fan. jóge ba Gambia Gambia. waaw ñëw seesanti bële Balla Gaye bi Balla Gaye. waaw mais tey jii noo gisee dem defetu Balla Gaye bi. lii defar bi métti na trop waaye tam métti na méttiwul ndax boo ko gisee Balla Gaye yàgg nañoo jox ay victoire yu bari kon victoire démb bi dinañu métti mais tuuti rek lay doon parce que dañuy xalaat ne yàgg nañoo am ay takkusaan waaw di ko si sant di ko si gée di ko wax ne defetam bi yan na doon ay ndam si kanam si barke Seydina Mouhamed soxla nañ ko lool nag ci lamb ji bu mu génnoon na nit ñaa ko naan bàyyil mais na nekkagum si lamb ji ba si kanam mu door a bàyyi mais bu si ta du ko daan tey rek mu xëy suba naan day bàyyi déedéet loolu duñ ko nangu nañ xaaral ba ci kanam mu door a bàyyi ñun xam nañ ne li blessé la rek moo ko si dugal mais bu du toon blessé si ta si boppam xam na ne Balla Gaye mi moo ko man mais yéen ba combat bi taxaw nii yaakaaroon ngeen ne Siteu dina daan Balla Gaye. amoon nañ ci yaakaar trop amoon nañ ci yaakaar bu baax a baax bu baax mais démb bañ demee ba xool Balla Gaye ci la suñu yaakaar xaw a tas ñu xam ne Balla Gaye mi wérut waaw. Gambie am na mbër. am nañ ay écurie ngay wax kay écurie waaw lay wax ni ay écurie te leen moom bëgg nañ ko bëgg nañ waa Sénégal promoteur yi dee leen di tëgg Gambie suñu xale lu góor yi di dem Sénégal di ñëw Sénégal di bëri si loolu lañ bëgg Sénégal bi mu gën a neex mu gën a ratax xale yu góor di ñëw di bëri xale yi ñëpp tam ñuy dem Gambie di bëri mu gën a neex ndax am nañ ay mbër de yee am nañ ay ñoomin France ay ñoomin building ay ñoomin ñaaw ngemb ay ñoomin ramdaan ay ñoom bébé xarañ ay ñoom armée ay ñoom digal faal ay ñoom boy ñaa am nañ ay ñoom Diène Kairé non Gambie bari na ay mbër ay ñoom ordinateur waaw suñu roi des arènes baax na tudd xoyantaan mais bari nañ waaw ay ñoom booy balla waaw bari na mënuma li bu ma limee damay juum mais wax dëgg neex yàlla mbër yi bari nañ fa gari nañ fa macha allah te xale am jom mën a bëri ñoo fa nekk waa Sénégal ka leen jël si xale Gambie yi ngeen bëri mu gën a neex soxla nañ leen trop soxla nañ leen de te yaakaar naa ne ñoo leen gën a bëgg làmb ji nag si arène bi